café al mortar mbokki mo leni indil poudre café di nature café 100% wala aromatisé day am jar am chrome polé amit gold day am poudre vanille ak cannelle tolo ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi dakar ñogi touba wote len gaw ci 77 135 22 22 café al mortar mo leni souhaiter un bon ramadan. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal ci njitalu docteur Seydou Sow a domi canel bangok di ko xaren lol ci walu consultation ak traitement jëm ci ay jangoro yu bari tay ma limal len ko da fay fajj ndayu jangoro yi manam city malako wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram diko xassan yaram bi xub leg leg mu am ay picc bay genné ndox bo woké mu nacc bo lété sa yaram di tang fo tollu docteur Seydou Sow daf koy fajj da fay fajj hémorroïde interne wala externe manam bu neub bi wala bu balon mao daf koy fajj febaru hepatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu tawa am dom di fajj itam regle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safara day fajj gor gu tele gor gu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canel bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi waye itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal égal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëgge jokko ak docteur Seydou Sow da ngeen ni wote ci 77 882 5125 wala ñu ci 77 793 6304 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419. Mon lenkali kay way jang nak ci mokal nga kay ngay def li ba yow xam nga yam ko dak sax journal parler 24
deug nak goor amna fo xamantene da fo rew ak jabaram sino dañ ya xal sama ñak fa andé santé sama jël baam da bax rek da bax rek bay nak ba bu yalla baax Allah baam ndax duma jigeen ñoo xam da no ñak xel bo leen fotalé ben yoon wala ka passer leen ben yoon suñu gënné mëna nak sama jëkka daf ma ragal ndaysan te yërmal leer kessa ndaysan way fentem baaw jamu ju mëna fel la yoy dédé ma laaje ben question yow Khadija ya fa takol mo tak Dit way ni ya sa ka do la tax riya pa ñani wa waaw ah kon ke xam na ne mako tak ne ko wa diga ah ma ngay ma na ko ñani ba pare sax joom ci yefi ah jigen ma ne taw yow kay def naka nga takke Khadija jeli ko fanku jeli indi ko jigen ku melni nga ñaka fayda ay mako don jappale kasse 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 mer dogu ay mer dogu xamna ñu day wata jangal soxna ci mo dimbali ko mu meuna defale ndaw han dama ko don jappale rek way lolu jappale ñaka fayda la gis nga goor da fay am fulla jigen xamul yanni jigen bokoy jappale diko wasal ak diko nangam nangam bu gene fi da sama jëk da fa ñaka fayda nak man duma def dara dama ay teddi ni wat mom moy def lepp gay da yow yow ko ma la yar yaara mo la ci ñak jom ak ñak fayda bo ñëw fi ma gis sa jabar gi deug nga ya koy waasa diko fompal di jël say sa yaay da ma sa dégg la lool pour lan la waye d'accord yar gog na ma yar nak motax nga war ma xam yow xam nga ne wax deug yalla nak nijaay duma ko ñak fayda duma ko ñak fulla ta lool lu ko wara tok jigen jigen duma jital wa Khadija ya demon sen keur ya ko ñaani lool lu baax na lool yaay ngi dégg ya ko andi ba ci keur gi yow rek ma ko def wa waye xam nga ñun Sénégal lan moy suñu problème moy gis goor guy jappalé soxna té ya lool ka lool dafa am solo yaay xam nga ni yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam daana jappal ay soxnam japp ñu diko togg diko défaral mu leen di défaral daana baye bu guddit mu jék jék yé kenn and ak mom di daxanté ak mom ci biir kër gi mom sallallahu alayhi wa sallam ngir suñu borom tatagal tedd nga gi nga xamné def nako ci jigen ak yor gi nga xamné dañ leen ko wara yor wa ni yaay Khadija mi bang koy ñaané lan lañ la waxam ki day dañ la ko dañ leen ko denk wa leppam yeen la manam sakkotu ci mom dara lepp lo xamné doxna ci sama suñu digënté ak mom bis bi tay jeexna tay ay ya xam lañ leen laaj yeenay papam yeenay magam yeenay lepp kon ñun ndax buñ ko jappalé wul est ce def nañ liñ war tay nak mi jaay bu fatane Khadija fi me may kilifa may leppam te jigen borom keureum moko wara jappale moko wara dimbali mo dafa ko xone manam soxna su bax yaay la dane goor dafa wara jappale soxnam ba muju ñu jappane sax dako ragal te fekk ne ragalu yeer mande borom keur dako wara eumbal soxnam diko jappale diko yir diko dimbali waye su nekké ne manam da ngay genn ci mbedd mi ne da nga bax te bo duggé ci biir kër gi woné fa ak nakari daré lolou ndax ab manam goor gu responsable warna do xénam manam lolou du guayé di du souvé mais yëkëti sa soxna la té nak ni jaay est ce xam nga ni jigen ko koy téral yalla téral la nga dëgg kay jigen ko koy téral yalla téral yoonte bi sallallahu alayhi wasallam su ko wax yu gi masana duggu bu ñaxé toy xep dem ba nga xamné manam atnatu ko su masana jël bop bi ba tek ko ci kaw Khadija da koy dalal di waxtaan ak mom ba mu delu ci wat legi ki man ci yow lolu koku nax wuro ko jappale deug la yow nga deug mo kan mo demone ci marché mo demone marché kan mo togg mom la kan mo indi ndogali mom mo def len legi dañu bëgg chaque jour mu diko def deug la won nga deug ndax amul luñ ko mëna jappalé deug la ya nga jappalé jere jëf li nga def baax ah de la ci lolu de la ci jappo wa baax na jere jëf ah baax na wala wax nga deug wa wax nga deug baax lolu la jëf way nak wax deug yalla su dé gisé nga ko nané dédé gisé ko ndax yaa sama kilifa wax deug yalla dédé ya gisé ko nané ni nga def baax kon kon ni nga def baax na ya def baax na wa baax na jere jëf baax na man xamna da may teddi ni ba ci kan wa wa ko baax ala ma dem wa baax julli ji dañu jere jëf wa jere jëf jere jëf dan yonent bi sallallahu alaihi wasallam ne yow yonent nga man xam nga nay man ñu tapete def ni bi tapé ñun yonent bi daan jappalé Khadija wa yonent bu do jappalé Khadija jamono yu ak jamono yu dama bok Khadija nekkon jigen mu mandu nga xam lu mu def lu ko yonent bi defal ci mom lay yam man kay del mi man est ce que remplacer ko kenen
yonent bi dana jappale Khadija da ran toko da da ñeex da tapet sa jabar dan yonent bi do yonent bi gay dal nga tut